ñun dañu sonu ci ndox mi chaque jour bu tawé problème la ni am kenn du mëna liggéey suñu doomi duñu mëna jangi ndox ndox mi li gëna graw moy juma ji ñu taxaw samedi kiñ julli wul ndox ndox mi bo duggé ci biir kër yi da ngay gis ño xamanteni ndox mi seen biir négg la ñu nek am ño xamanteni fimu toll ni seen wañi sax amuñu fuñu toggé dañuy mëna génn dem ci mbéddi du fa toggé ndax ndox mi so bobu lay nak ñi ngi wo sapeur ñi ngi woti autorité yi fi nek ñep ken faalé wuñu légui lu ñu bëgg moy tay ñu jox ñu mëta pom bo xamanteni dootul jugi fi ci juma ji lay dëkk wa ginaaw raay mom ko ak raakol yu mat sekk yo xamanteni day jël ndox mi yobbu ko dex baangi ni tout près bu taw nawet bi ñëwé am na problème suñu kër yi ñu ngi fess del ak ndox suñu kawlal yi lañuy añi da ñun bu wote joté ñun ñëpp nit fa dem dem di voter ji ku lay dimbalé nak dang koy dimbalé amuñu ku ñu dimbalé ginaaw raay gi maram jabaru Macky Sall ndar la dëkk na défar ginaaw raay gi ñun ñogi ni sonu nañu suñu njabo ji sonu nañu ci buru nañu jakk jaangi ni amu fi fuñu jullé suñu biir neegi ñu ngi fi del ak ndox suñu sax yi nak suñu sax yi dafa dem ba am karaw.